ñingéne gis ni dal di tak seen morceau yu xonku dañu dal di amer ba futu liko dal di waral nak moy seen morceau bo li nga xamne dafa nek ci padua bo le nak nga xamne mo len ko dal di tabaxolon ap promoteur bu wo ci Ibrahima Diop mom mo le nak daf len dal di digone buñ tabaxé marché bi ci soufa da fay dal di def li nga xamanteni moy ap banque way nak lolé ñom mbettel buñu dal di am moy nga daf bëgg dal di ubbi supermarché bo xamne dafa dal di djégué lol ak seen marché bolé té lolé nak man na dal di ray ni nga xamné moy seen marché bi nga xamné ñom dañu nek ci biir bu ko dal défé ci buntu ba supermarché kon ñom dañi am ay jafé jafé ngir dal di jaay lolé nak mom lañu dal di ragal ba ñu dal di yékk lu ngir attirer attention ñi nga xamné ñoy autorité nak feulé ci Padua maire ba waye tamit nga xamné nak moy le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakar Faye et le premier ministre Ousmane Sonko ñom ñep nak ngi ñu dal di ci addu ndax té dañu dal di gis né ki nga xamné nak moy Ibrahima Diop dafa dal di juk ngir dal di jaay leen doole té nekam ñom dañu dal di woté li nga xamné ni nak moy dal di Sénégal ñep ko dal di bokk amu tout jaay doole ñu dal di gis né koko lam bëgg dal di def depot lak yo nañ ko dal di manam ganta la nga xamné mom la dal di bëgg té ñom nak yemu ñu fi né né bu fekké né amuñ ci lu leen neex ci lu mer dañu dal di conti li nga xamné moy xeer bi cadre yi nga xamné ñom dal di nañ ko yëkëti ñom ñëpp ñu daal di leen teewlu ci seen kaddu ci micro Ousmane Niang. Légui nak ni commencé tax marché bañ taxé marché rek bañu duggé légui nak bañu démé ba bénn moment ñu tok ba yag ñu gis ni mom lim mo wax ak tuddu parce que dafa ñëwoon ci def ñu defal bank ci suuf ñu gis ni supermarché la ko bëgg supermarché bobu ñu arrangé ko te ñu duñ koy jox ci suñu ci tax ñu def pour mu uddi ko ci bank la ñu ko kon nak ñu waxon ñu naka respect comme respect ko nak ñu dañuy konné def rek mom parce que ñu mënu nangu nga jël mars tap marché bu toll ni dañ ñu ci biir ko ci ben lan lo tax ngeen di bañ ñu taxawal ci marché bi mais yow xam nga kam sax dafa nangu tay nga jël ñaar nga jël mars tek ci kaw mars tay nga tek ñepp ci biir ko bu ci ben ko tax xam nangu lo da nangu lo ban jeex dal la mëna am seen ngeen daf ñu di tabé bi yak ci digé tay kun na ñew ci marché bi xam nga marché déta kenn xam kenn xam ko déta ci kenn xam di dé ñew ci buntu marché bi ne fa ana marché bi nga nek marché nga ni nga la ka fi la fi légui ku ñew i fekk ci super marché bi ci buntu di nga wara jëne nga gis ci buntu bi fa ngay yapp yeen nga ko jëf marché ñu mëna ñu limel galankor la seen ligé parce que baaxa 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 marché déta dafa metti déta fi fi nek kenn xamul ñu ngi taxalé jëw ko daan ñu dañ ñu ngi fi dëgg dañ ñëw mais légui bu ñëwé bu gëté abé marché ci kaw marché mu mëni def ngeen ay djégo ngeen xéx ñu mel wa dem nañ ci autorité yi nekk ci fan kenn ko sét nañ ko tara ñëw ñu mais mère dal ñu wax mo dara ci ñu ñi wax lepp ñeneen ñu yéna am dëgg yéna am dëgg mère ko ñu wax la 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 do ma bañ ñëwé def ni kenn ko sét wax nañ dañ ñu wax ko après mo dina ci top ay djégu dina waxtan ak promoteur promoteur nek da nga ko dafa dem mat dina ko wo mais dina arrêté sanji en tanda bañ wax top waxtan mais wala bobu lay ñu tok deg ñu da waxu ci da ndax travail dafa continuer muy kon muy kon mo tan tay ñu genn ñak dañuy wo ñi wo nak ke xamni mo jitt ñep ci président tarak ñu mo lañu wo mo lañu wo lañu jitt ci wax dafa waxon insister yéma ci dëkk mais muy kon dañu parce que li ni moy jaay do deug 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 c'est ay nit ñi daan seen doole ak ñu seen jëlé ak seen ñaar dara lébi baax ñu ñu gor gor ma ñew ci tek bi la kenn ma ci seen kon jaado tay ko mbaa bi su fekke ni ngeen bëgg amul ko lam ngeen passé def dañuy kon ni amna yeneen yu ñu def dañ ko neub ni am tan la mais dañ def ci kanam amna yu bari ci neub yo xam dañ ngeen xex ñu kon ne li nepp lo xam dañ ci neew tak nañ fi yeneen yeneen dañ ko bañ baax jall mais bi di ko baax jall
Dans les normes, la distance entre nos supermarchés et un marché, c'est de 800 mètres. Donc lui, il nous enferme aussi, disant que les normes maintenant, nos centres commerciaux, c'est que les portes s'ouvrent à l'intérieur et non à l'extérieur. On nous enferme à l'intérieur avec tous les problèmes que nous avons pour vendre. Lui, il vient ouvrir une concurrence déloyale à l'artère principale de l'entrée, là où il nous avait promis une banque, il en ouvre un supermarché. Vous pensez qu'il est dans l'illégalité? Bien sûr qu'il est dans l'illégalité. Il est dans l'illégalité. Parce que premièrement, on nous a dit que les portes ne s'ouvrent pas dehors. On nous a enfermés à l'intérieur. Et lui, il vient s'ouvrir dehors, à l'entrée principale. Nous, nous sommes fermés à l'intérieur. Lui, il s'ouvre dehors alors qu'il ne va même pas être ici. Un supermarché ne peut pas être dans un marché. C'est pas normal, il est dans l'illégalité. D'accord, merci. Dans le
nak mo dal di nek sen cadre ñom ñu japp ne ko ke di Ibrahima Diop dafa nek dans l'illégalité ndax xel meunt nangu marché yu dal di jéké no à ce point motax nak ñuy dal di wo ñi nga xamné ñoo wala lolé ñu dal di andi ay safara a tek ci yoon ba nga xamanteni lolé nga xamné mom la dal di bëgg ci boole par rapport tek ko supermarché mu dal di jakarlo ak ñom sen marché bi lolé meunt nek cadre ñu dal di yëkutu xol ba xam fan la wan nañ tous di muccu ak ki gëta.